Assalamualaikum Boki. Kon tay la di wér fukki fan ak juroom benn ci wéru koor ci atum junni ak ñent témér ak ñen fukk ak benn ci gadda yonante bi sallallahu alayhi wasallam depp fukki fan ci wéru mi ci atum ñaari junni ak ñaar fukk fukki fan ak juroom benn nak dafa bokku ci lim yi fatte yi kon am da luñ ci téré téré ak watandiku moy lu melne ku ca watu wala ku ca dalo wala ku ca tak ab sey wala ku ko ci yeggalé wala ku ca sañ ci kër wala ku ca tambali dara ak yu melne ñom bu dé bisub dibeer bi nak liñ ci téré téré ak watandiku moy ku ca watu wala ku ca tukki ñaanuk bisu yalla mag leen ñaan nga musal ma ci jangoro siti ak ndof ak ngara ak mbolem jangoro yu boni allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal junun wal juzam wa min sayyi al-asfam hadithu bisu yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ne na kep ko xamne taxawal nga julli guddii muy nafila guddii jang ja fukki aya duñ ko bind ci way sagat ni kep ko xamne nafila nga guddii jang ja téméré aya ci al-qur'an dañ ko bind ci way ragal yalla ñi nga xamne ñoy sax ci ak nafila kep ko xamne nafila nga guddii jang ci junni aya suñu borom dana ko bind ci nga xamne seenu yool do am ab hadith bi abu daud moko netali waxtu julli ci suba dinañ ko julli juroom waxtu tegal ñaar fukk simili ak ñaar tesbar fukk waxtu ak ñett tegal fanweer simili takusan fukk waxtu ak juroom benn tegal fanweer simili temis fukk waxtu ak juroom ñent tegal ñaar fukk simili ak juroom benn ge ñaar fukk waxtu tegal fanweer simili ak juroom ñaar lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fukk ak juroom ñaar kilometer ne wañil benn simili soko fete sobu ñaar fukk ak juroom ñaar kilometer ne yokal benn simili soko fete gannar wala salum temer kilometer ne yokal benn simili jant bi dana fenk juroom benn waxtu yi tegal ñen fukk simili ak ñaar diso fukk waxtu ak juroom ñent yi tegal ñaar fukk simili ak ñaar waxtu japp wi muy waxtu ñi bayyi xëd juroom yi waxtu lay tegal ñaar fukk simili waxtu dog wi fukk waxtu ak juroom ñent yi tegal ñaar fukk simili ak juroom yalla na yalla nangul te nangul leen amin.